jumtukaay waaye ñoo ngi tuub di jëm ci moom waaye amul benn bu moom bokkaale ñeenu ko benn yoon waaye ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan mucc ak xéewal nekk ci moom ak mboolem ay sahabaam bokk jullit yi sunu xutba tey dañ koy jooyee jëm ci dëgg rek important ñu am ak ki ci nekk lan la ko mën a jural ak ki ci ñàkk nekk lan la ko mën a jural ndax suñu xutba yooyu ñu weesu kër ajuma ñoo ngi wax ci tooñaañe ak loraangeem ak ñàkk a tooñ lan la mën a jural nit ki ak tooñ mu mën a jural nit ki kon mbokk yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk rawe yàlla suñu boroom ñu taxaw temm ci digle yi nga xamante ne si bii ñu koy digal waaye ñu sori lépp loo xamante ne si ak mooy la waaye lépp loo xam si ne lu nuru ak dakay naam suñu borom ci jikkoo sax du mer waaye lépp loo xam ne jàpp nga ni bu ko boo ko defee mu wute safaan ba dëgg ga rek neen loole nañ koy moytu ndax ragal yàlla kat mooy buntu bépp yiw waaye ñàkk ragal yàlla fi mooy buntu bépp ay bokk jullit yi jaamu yàlla yi nan xam ne wàccukaayu jaam bi fa sunu borom de nee na mooy mu ànd ak ngëpp ma sëkk waaye mu ànd ak jikko ju rafet wa xiimatu insaani inda allahi maanaam taxawaay nit ki fa sunu borom it nee na mooy mu gëm yàlla bu baax waaye muy def it alhamdu saalih di jëf-jëf yu baax ndax su waaye doon maanaam sunu borom doo alal du la fa may ab taxawaay kattan du la fa may taxawaay daraja it du la fa may taxawaay da ngay taxaw fa kanam sunu borom kay ànd fa ak jëf bu sell am ànd fa ak gëm yàlla bu wér cëng nga daf koy mën a am ab taxawaay bu rafet waaye du alal du kattan du daraja ndax wa ma amwaalukum wala awlaadukum seeni alal yi ak seen doom yi da leen di tax ngir sori suñu borom rek waaye kii jege suñu borom mooy ki nga xamante ne siin moo gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax ñooñu de suñu borom dina leen fulal seen fay te la nga xam si nekkoon nañ ko di ko jëf yu rafet dina leen fay te aljana saal yoo xam ne si dafa rëy lool te neex bokk jullit yi ñoo xam ni dëgg de mooy jikko ju rafet mooy jikko ju tedd mooy melo yi nga xamante ne si moom la suñu borom gërëm waaye jikko waaye dëgg googu nag bu mën a nekk ci kudul koo xamante ne si dafa am xol bu sell ci dëgg koo rek ci la dëgg mën a nekk ci moom ilaa su xalbin salim ba suñu borom wax na ci alquran ni yéen ñaa xam fi yéen a gëm te ragal yàlla na ngeen nekk di ànd ak koy dëggal ni kon jaam bu nekk na nekk ci dëgg waaye na nekk di ànd ak ka nekk ci dëgg ibnu Mas'ud radiyallahu taala ñu ñu koy wax te wax ji hadis bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu indi na ko ci Nahjul Qadaa'il Aad mi ngi naan maa ngi leen di dénk ngeen di dëggal fu ngeen toll ndax dëgg day jubal nit ki jëme ko ci ak baax it day jubal nit ki jëme ko ci àjjana nit ki du deñ ji taxaw ci dëgg ba nu koy nattale ab dëgg laa kon ba dañ koy bind fa sunu borom mu doon ab dëgg laa kon lu mu wax rek ñu ne ginnaaw bi ko wax day loolu de du dëgg la loolu moom ku ci nekk mën nga ci am misaal ci suñu jamono ji ñuy dund ndax léeg-léeg nga xam nit ci ak dëgg ba bu fa nekkul boo nekk lee dara ñu ne la ku wax loolu ñu la di waxum na ay li yoon dundee lu mu wax dëgg la kon dëgg lu am solo la teet noonu rek la mën a dem dëgg yi dina nit dimbali nit ki ci wàllu jëflante ndax tey jii fekk yaa ngi jëflante commerçant waxtu wu ne ay at ngeen séq ak jub rek loola wax def ko bu fa sa ndaw demee donc nit du sàngam nee na nga jox ma nàngam bu la nee di wala ko wax nga ne waaw mu ne kooku nit dëgg la naa ko jox lii mu wax kon mbokk yi dëgg bu dafa am solo nit buy dox waxtu wu ne nay ànd dëgg muy naqari muy neex bu la kenn tax a wax lu dëgg ndax dëgg kat da lay jubale jëme ci ak mbaax it da lay jubale jëme ci aljanna ba mu gis suñu borom da lay nattale fa dëgg laa ko ne ma wax lu dëgg muy dem maa ngi leen moyandikuloo wax safaan ba ndax boo dee wax safaan ba pét da lay gindi jëmale ci ak caay-caay te ak caay-caay da lay gindi jëmale ci sawar wa iyaasu billaah te doo dee di ko def ba nattale la ab waxkat dëgg ba mbooloo mun toog su la fa nettalee say wax ñu ne ku wax la ñuy dem yu de ay waxam moom jëtta duma nit jët duma sa doom kon ba tey ñàkk dëggu loolu lay jël nit waxuma dara waaye ñoddi jëm lay ñoddi ji la jëmale ci ak caay-caay boobu dina ñoddi ji la jëmale ci sawara loolu donc mu may mat naa moyen waaye waxuma nag boo ci sax ba bind ba su borom bind la te fa muy bind gaaya
ab defaa ko lu safaan ba loolu bokk yi lu mat a may dugg la bokk julli ñi a sidqu zid xaali dëgg de ñaar rek la sidqul aqwaali wa sidqul afaal benn nit ki di wax ñu àtte ci waxam la cay dëgg waaye benn mu defit ñu àtte jëfam la cay dëgg fa sidqul xawli bu dee dëgg ci wax mooy ngay wax dëgg bi tabliixil kalaam allahi benn ngay wax jot yi alxuraan yàlla wax yàlla ji nga am si moom loo ci wax dëgg lay doon dëgg nag mën nañ ko wax te doo ko jëf nit ki mën naa wax ndax boo demee alxuraan li ngay wax lépp dëgg la waaye jëfoo ko kat da ngay wax alxuraan ji ngay jàng nii yaa ngi wax dëgg wér waaye nag bu wóote naag li ngay jëf kon wax dëgg ak jëf dëgg dafa wuute mën ngaa wax dëgg ba noppi te doo ko jëf waaye li gën nag mooy nga wax ko jëf ko mu ne an yaqwala al xaqa bi tabliq kalaam allahi taala benn nga wax dëgg ci wàllu suñu borom aw kalaam rasulullahi wala ngay wax dëgg ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw yaamul bi xaqin wala ngay digle dëgg aw yanha anil baatil wala ngay tere ak neen kon lii rek mooy wax ju njëkk aw yuxbir bi maa yutaabiqu waax wala ngay wax ji nga ciy nettali xibaar boo xam ne dëpp nag dëgg-dëgg la ngay xibaar ñu xool léegi ci suñu jamono ji xibaar yi ni muy demee da ngay jóge ci dëgg toxale fa wax nit ci ëpp dëgg te wax joojee dara leer la ci da nga ko dégg rek wala ngay am nettalikat ci rajo wala journaliste ñu wax la wax au lieu que nga càmbar wax joojee na mu demee la ciy dëgg nga jàllale ko du dëgg nga wàcc ko fee nga dem dégg rek daal di nettali ñu dem ban xam ne la nga nettali woon noonu loolu it das kay mooy dëggu ci wax te mooy de suñu borom day artu woon na ci loolu ni leen bu leen nit indiletee ab xibaar na ngeen ko wóorlu ba mu wóor in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahaalatin fa tusibu alaa maa fa'altum naadimiin su ngeen jëru di rëcc doomu la leen diggal su leen nit indilee xibaar wala ko ngeen càmbar ko la ciy dëgg ngeen wax ko la cay safaan ba ngeen teg ko nee xanaa ñu wax leen rek ngeen nett li mujj loolee lam la indil du baax wala si jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaa'ika humul muttaquun suñu borom day ànd naag ñee xam dañ siini ñoo taxaw tem ci dëgg ñeneen ñi taxaw tem ci dëgg ñooy ñi nga xamante ne siini ñoo ragal yàlla fi hadiisi nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ni ki gëm day isaa xaala sadaqa ki gëm dëgg su waxee dëgg rek lay wax wa izaa qiila lahu yusaddiqu bu waxee mu dëggal maanaam bu waxee dëgg lay doon su waxee it ña koy dégg dëggal la wax aji gëm noonu lay mel kon dëggu ci wax mooy loolu waaye wa sidqu fil fi'li bu dee dëggu ci jëflante huwa muhammadullahi taala mooy nga jëflante ak yàlla ci dëgg benn ni yéene ji sell ak bëgg bu sell ak dëgg bu wér waaye wa muhammadul xalq bi sidqi nag wa rahma bu yeggee da ngay jëflanteeg nag ci mbindeef bi mooy nga jëflante ñoom ci yërmande waaye nga jëflanteeg ñoom it ci matal kóllëre da nga leen wax ndax nit man ngeen séq jëf ci jëf nga war koo jëf na mu waree te jëf ja manqué loolu boo ko defee war nga nit ki ci ñàkk ngaa wax dëgg ci sa jëf waaye wa sidqu huwa mubaaxat lisaani waaye dëgg it jëflante it gis na ko xam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ci lu baax ak ci safaan ba ndax boo jëfee rek ñoo xam ne lii nga jëf lu dëggu la wala lu safaan ba moo tax mu ne al aqwaalu wal ahmaali baxda bil xalim waaye safaan ba it wal kasbu huwa maxaalafatu baatini saa'iri fi sirr nee na safaan ba it ci ñàkk a jëflante nit ci dëgg nee gis na ko xam ci nga jëflante nit ci aw ay waaye nga jëflante nit ci war ko waaye nga jëflante nit ci ko fexe loo xamante ni lu dëgg la te kat moo ne wal imaanu aslu sidqu dëgg kat ngëm yàlla kat lay cosaanam mooy dëgg ak di wax dëgg ndax fa sidqu izan an yakun bi naqa ndax dëgg kat benn mu nekk ci wax waaye benn it mu nekk ci jëf ndax az-salafu saalihiin radiyallaahu ta'aala anhum doona daana xam ne asadan naasi tamassukan bokkal ko sidq nee na ki gën a dëgër ci nit ñi de mooy ñi nga xam ne si ni danoo ngoy ci jikko ji rafet jikko joo xam ne jikkoy dëgg la waaye ñu ànd ceeg suñu borom waaye ànd ceeg jaamu yàlla ci dëgg googee an ñu jël ci Kaab bin Maalik radiyallaahu anhu wax ni inna Allaaha ta'aala mu ne mu wax ni yow yonente yàlla bi de suñu borom de musal na ma ci ñàkk a wax dëgg waaye nag bokk na ci bi muy tuub li ma doon ñaan mooy ma bañ a wax an laa uhaddisa illaa sidqan ma bañ a wax de kenn lu dul dëgg
diiru maa ngi dund fa wallahi noonee ma ko def woon de nee na ba ni fi bàyyi ko musuma waxate kenn lenn loo xamante ne si ni lu ma tay la ci lu dul dëgg ne loolee nag ba keewee sama jamono tey jii maa ngi ñaan suñu bopp maa ngi am yaakaar suñu borom musul ma ci loolee diir sama dund di des moom Ka'b Malik moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci melaw dëgg suñu borom taggoon na ko ca gaa yi njëkk yi al muhajirin awwaloon suñu borom taggoon na leen ci dëgg ndax la waxoon na leen ni lil fuqaraa al muhaajiriina allaziina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaanan waaye wa yansuruuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquun ñooñu mooy gaa yi nga xam ne si ni ban génnee gàddaay seeni kër ak seeni alal di sàkku ngëneeloolu yàlla rek ak ngërëmam suñu borom dimbali na leen ak dimbali ak seen yonente waaye dimbali na leen ci dëgg kon fa kuunu ibaadallahi mina saadiqiin jaamu yàlla yi kon nañ sax ci dëgg rek fi ne jamono jii di nekk nii dëgg dong moom mën a doxal jamono dem na ba ci atte yi yëpp yoo gis dossier yoo gis mu yàgg ci tribunal ñaara ka waral benn ñeni atte waxuñu lay dëgg wala kay atte waxu lay dëgg rek waaye bu nee bismillah ñeni atte wax lay dëgg wala kay atte wax lay dëgg dossier yooyu du yàgg waaye bu fekkee nag ab dossier dafa tegu ci barab rek lay dëgg ñu nëbb ko fee di leem leen dara du mos a leer kon fa kuunu ibaadallahi mina saadiqiina fii axwaalikum seen wax waaye wa ahmaalikum ndax fa inna sidqa baabun min abwaabil janna ndax dëgg kat mooy bunt àjjana kon yàlla na suñu borom fekk jub waaye yàlla na suñu borom fekk ci dëgg ndax moom rek mooy ndax moom ma def société bi moom rek mooy leen nga xam si ni moo nu mën a jagal yàlla na buur yàlla yërëm te yéen ci jéggal te musal leen ca xeen jub ak jaamu yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi